jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Ngabou Média am nañ mbégte bu baax ziar leen jox leen seen wàccuwaay mu mel ne comme mbokk yi bi ñu gisee suñu taxawaay rek di ngeen laaj lan la li nga xam ne moom la Serigne Saliou Neex Jamono baaxoo def di ko ànd ak jaamu yàlla yi maanaam di yëkkati ay xéewalam di ko joxe social ci ñi nga xam ne yelloo nañ ko waaw looloo tax tey nag mu ñëw ba fii ci diwaan bu Diourbel si leen fi sunu soxna yi ci ginnaaw ñuy gis bi ñu wàccee xam naa am na ñu ci xàmmee Serigne Saliou nag mais am na ñoo xam ne nag xàmmee wuñ ko ndax ñi ngi ñëw rek di laaj ndax xaalis ngeen di joxe waaye wax dëgg yàlla Serigne Saliou nee na man de yàlla waroon na ma dénk ay xéwal ba mu ñëwee ñoom kenn ku ci nekk ma mën a yëkkati xaalis bu bëri jox la kenn ku nekk moo mën a yëkkati ceeb bu bëri jox la waaye nag yoon yemul ci benn daañu fi dellu siwaat dañuy liñ bëgg mooy waxtaan ak moom bala ñoo joxe ceeb bi te jàll ndax bëgguñ di fi yàgg ak enveloppe xaalis yi bëgguñ di fi yàgg Serigne Saliou ñu ngi fii ci Diourbel Touba nga bàyyi ko ba Diourbel jaar Bambey yitte jéeg gi nga am pour ñëw jàppale ñi nga xam ne Saliou ñu ngi lay siyaare. waaw maa ngi lay fay bu baax Sidi Diané borom Ngabou Média xam naa ne sama wax du ci bëri ñu ngi sant ñëpp daal di ñaan yàlla lii ñuy tàmbali bëgg nañ koo def ci région yëpp nag bàyyiwuñ benn région mooy di jënd ay saaku ceeb ak diwliñ boole kook ay enveloppe di ko joxe ngir jëmmi Serigne Touba waaye nag ndax alxuraan dane inna sadaqaat lil fuqaraa wal masakin wala amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqaabi ñu koy jox daal ngir yàlla te yàlla rek tax moo tax tey ñu ñëw fekk beer yi nar leen a bettee xéwal boo xam ne dina kéemaane si ñoom incha allah. waaw mu mel ne ay enveloppe xaalis nga yëkkati leen ko jox tey nii nga ko nar a tàmbalee mën nga ko génn sax ñu gis bañ xam ne lii ñuy wax ni lu wér la muy enveloppe xaalis yoo xam ne bëggul sax ñoom ñu gis ko te ku ne xam ne tabaski baa ngi ñëw te ñoom it yittewoo nañ yor dara ci seen poos ngir buñ bëggee fajal seen bopp loolu jàpp naa ne yëg-yëg boo amee ci ñoom ba tax nga bëgg a def lii nga def. waaw sant rek ndax moom sama turandoo rek laa daan roy ndax bu daan joxe danaan nañuy wër sancaañ ñu koy yelloo ñu leen koy jox. moo tax may xool ñi nga xam ne yelloo nañ ko ndax ñii ku leen di fekk nga xam ne ñu ngi jaay ay ndox ak i sump di ci am ay 100 francs 200. boo leen bettee jox leen ceeb jox leen diw ni enveloppe. loolu mbégte la xam naa nañ ko yemale foofu ndax tawfeex la daal. ñaare buñ dee def social sax du bëgg di wax lu bare bari waaye tamit wane giñ koy wane yàqut dara ndax def lu baax wane ko wàññiwut dara. kii la ñuy wax Serigne Saliou Neex Jamono moom mooy dimbale ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo yittewoo ay social wala ñu yittewoo ay xéwal ngir wàccaay tabaski bii loolu moo tax ñu ñëw tey fas yéene la jox enveloppe bi jàppale la ko ci tabaski bi nga ñaanal ko moom Serigne Saliou Neex Jamono la tudd lii mën nga koo jël moo la ko jox ci xel bu seet bu guy ngir nga waajal ci tabaski bi dégg nga waaw bismillah bu ko defee yaakaar yàlla sa masata sa masata la lam daal ko wala sama do yo gëna yakku lo sibri bana asma sama ngeen ko nasi yalla lan nako yalla ak yonent bi Serigne Saliou Mbacké jappalé lu ñotu yalla nako ko yalla ak maam borom Touba jox jërëjëf mu mel noonu kon mu ngi noonu ñi ngi lay ziar bu baax mu mel ne lii lañ fi indi woon tey ci ay enveloppe jàppale leen ko ci tabaski bi Serigne Saliou Neex Jamono lañ koy xam naa bu ngeen ko gis ci TikTok bi muy def yu baax ngeen ñaanal ko dafay bëgg nag di dellu si lu bëree bëri di leen fekk di leen indil ay teranga tey fii ci Diourbel lan ngay wax Serigne Saliou Neex Jamono ñu taxaw tey ñaanal ko gudd fan ak sutura ak bànneex macha allah ñoo gën a bëgg lool